asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi ziar sénégalais yëpp di jiital ci ziar bi kilifa diine yëpp kilifa diine yi suñ tuddee sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mel leen tudd nañ ñëpp di ziar sëñ Basiiru Mbàkke xalifa borom Daarul Muxti di ziar sénégalais yëpp di leen sant bu wér gis nañu soutien yi boote yeeg taxaw bi yeeg yëpp gis nañ ko ñu ngi leen ciy sant bu wér a wér man la Papa Boubou Diallo li ma dal nag dama koy sante Serigne Touba di jël lépp di delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndaxte lépp moom ci moom la tàmbalee. di siyaar tamit sama kilifa yi nga xamante ni ñoom laa nekkaloon maa ngi leen di sant bu wér a wér tey tamit toppee ma leen dara ndax dama xam ni mbirum Serigne Touba la rek moo ñëw mu jaaree ko nii. di siyaar sama classe yi sama promotionnaire yi maa ngi leen di siyaar bu baax ak sama collègue yëpp waaw di soññ tamit ndaw ñi ñu gën a dayloo Serigne Touba gën a wóolu Serigne Touba jërë ngeen jëf.